soxna maam Jaara bu maam Cheikh Yérim maa ngi leen di ziar di leen remercier si li ngeen ñëw taxawal maam Cheikh yi bisub ziaru xalif général des xaadra bi Cheikh na Cheikh Saad Bou ak bisub sunu maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck di remercier ñëpp di remercier taxawaay yëpp tey nag taxawaay bu ma gën a neex bu bokk si bu ma gën a neex mooy ONG Al Atab bi nga xamante ni dafa nekk ci Sénégal di defal nit ñi lu baax di tabax ay jàkka di dimbali nit ñi di dimbali orphelins yi di def lu ne ci biir Sénégal le Sénégal entier et en Afrique ñoo ngi leen di remercier jóge ba Qatar di ñëw ndax lan dimbali nit ñi comme li ñuy wax servir Dieu à travers les hommes ñoo ngi leen di remercier di leen ziar. waaw ndaje tey bi mooy ziara maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck al xutbu rabaan bi nga xamante ne Cheikh na Cheikh Saad moo ko def cheikh tuddee ko Yérim mu am ro minal samaay xutbu rabaan yi saa bu saxaa yi di sant tamit ñëw xalif général des xaadre bi Cheikh na Cheikh Saad Bou bi ñëw fii defal ñu xayma du tey nag la ko nañ ko mus a def xalifu Cheikh na Cheikh Saad Bou yëpp chaque année dañuy ñëw defal ñu xayma ndax lan cofeel bi ñu am ci maam Cheikh Yérim ndax lan fa ñu jaaroon ak maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck di remercier nag tous les chefs religieux di remercier toutes les confréries parce que bu ñu waxee maam Cheikh Yérim da doon wax ne bu leen ma wutal ay noon maam Cheikh Yérim du sectaire c'est-à-dire xaritu Tidiane yi la woon xaritu Murit yi xaritu këru diine yëpp xaritu keroog laa dem ci sama baay bi Thierno Madani Tall ma ne ko maam Cheikh Yérim dafa ne ma fu baax nga bokk loolu rek jar na sant di nuyu xalif général Murit sëñ Mountakha Mbacké di nuyu sëñ Mansour bi nga xamante ni moom mooy sunu kilifa bi nga xamante ni Tidiane yaa moom moo ko fi taxawal fii ci biir Tivaouane di sant ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu sama nijaay Thierno Ndiaye bu TFM fondation bi fondation Mame Cheikh Yérim Ndoumane nag defe naa ni nit ñi ñoo ko créer seen bopp parce que dañ doon def social di def social sama secrétaire général moo ngi nii taxaw membre fondation bi ñoo ngi nii sama mag El Hadj Cheikh Diouf moo ngi nii taxaw dañ doon def di defal suñu bopp di def sur fonds propre waaw di xaaruñu ci woon dara lan comme niñ ko waxee rek service de Dieu à travers les hommes ñu dem di dem ba ñu ni nañu taxawal loo xamante ne pour structurer l'aide qu'on donne à la population pour structurer lépp loolu rek Tivaouane nag moom la ñu am Tivaouane lañ commencé mais fondation bi yamul Tivaouane fondation bi si Sénégal bi yëpp lay nekk fondation bi dina dem ba Afrique fondation bi dina dem ba monde entier ndax man mi di wax sama njaboot ñoo ngi Canada te ñoo ngi taxawal fondation bi foofu noonu di xool nan lañuy def pour indi la nekk foofu pour dimbali waa Sénégal keroog ba ñu demee Ceneba rek sama njaboot moo ngi ko doon ñoo ngi doon nuyu waa Ceneba di nuyu nag Ndiassane Ceneba ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu encore et di remercier Mohamed Naji et son directeur général di nuyu Moustapha Haj Moustapha bi nga xamante ne ñoom ñoo ngi suivre fii jumaa ju rafet jii nii ñoom ñoo ñu ko defal jumaa ji ñoom ñoo tax mu taxaw jumaa wu 250 mètres carrés ñoom la te dañ leen di sant di leen gërëm di leen remercier bu baax di remercier sama xalif général Cheikh Baye Cheikh Seck sama yaay bi nga xamante ne moo ma jur yar ma ci yëfu diine ak sama baay bi nga xamante ni yal na ko yàlla yërëm ci àllaaxira di remercier mes frères El Hadj Cheikh Diouf bi nga xamante ni macha allah Thiès yëpp xam nañ ko dama naan Sénégal xam nañ ko sama mag yi Amadou Lamine Diouf Pape Amadou Diouf bi ñuy wax ingénieur bi tabax tali yi dama koy tooñ dina remercier aussi tamit sama mag Samba Diouf di remercier sama mag yu jigéen yëpp du ma lim nag lim baaxul sax Koumba Diouf mami di remercier mama Aïda di remercier sama cousin yi sama mag bi nga xamante ne Alioune mu taxaw di remercier ñëpp waaw dañu fi teew tey ànd ak suñu ay xarit nag ne daal bi ñu fi teew dañu fi teewoon rek en tant que mbokk soppe wëlëre waaye rek ñu teew fi ànd indaale titre boobu waaye indaale titre boo xam ne mooy suñu mbokk yi ñu àndal muy ONG Al Atab muy ONG boo xam ne damay liggéey ak ñoom ci lu bëree bëri ci wàllu social ci wàllu dimbalante ci wàllu tabax ay juma gas ay forage jël ay orphelin di leen en charge leen jàppale ñu baax nag may liggéey ak ñoom ci yu bëri yàlla def le 12 novembre bi passé bi may def sama forum bi ma doon def Thiès soxna Jaara mi nga xam ne jarbaat la ci sa Baye Cheikh Seck di sët ci góor gi ñu bokkoon ci ñu ma dara jaale bis ba biñ fa ñëw gis ko ci dalam ci mbaaxam ci ubbikoom ñu ne ma kii daal bëgg nañoo jàppalante moom ndax jigéen ju baax la loolu moo waral li ngeen di gis seen kanam lii matagul weer biñ ñëwee man leen maam Jaara benn yitteel am mooy pencu maamam ji ñu defal ko fa jumaa su jumaa ji pare ñu defal ko fa daara
ñu ne ma dinañ ko defal juma balaa koor gi dañ ko defal daara juma ji def na 1 mois 10 jours la am te rasé na te dégg ngeen léegi kilifa gi li mu wax ci biir nee du ñem ci loolu waaye bëgg nañ bu koor gi jotee ñu fi indi ay ndimbal di ko jox jullit yi bu tabaski jotee ñu fi indi ay ndimbal di ko jox jullit yi moo ko waxal boppam ñun demandé wuñu ko moo jékki-jékki xalaatoo ko mu wax ko nee na lu ñu def ci penc yëpp nañ ko fi def na nga ni démb man ak moom ña nga woon ci Touba di ubbi jumaa joo xam ne man maa leen boole woon ak soxna Bali Muntaxa ñu ko doon tabaxal démb ubbi nañ jumaa ja gis nañ si Muntaxa gërëm nañu tey di ñëwaat fii di doxal mbokkuk lislaam gi waaye di bég ci ziar bi nga xam te ne ko ci xalifatul usral xaadiriya di Cheikh Saadu Abi ñu ziare ko muy bërëb bu ñaan bërëb bu leer lépp nañu gërëme ko suñu mbokk mi di bàyyi Cheikh Seck nga xam ne mooy suñu bunt ci bërëb bii ndax moom moo ko dañ fi daan ñëw naka jekk ci bis bi waaye daaw dafa sàkku ci ñun xam naa borom basira la dafa sàkku ci ñun damaa bëgg ngeen def say ñëw gunge ma say boobu mu demandé woon nag moo waral lii te yeneen nañ ci topp incha allah daaw dafa insister ni damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw sotle ma ñun ñëpp ñu ñëw yandu fi midi ba 19h ñenn ñi sax maasu ko matin bi sax toog nañ fi xaar ak ñoom sama waa ji waaye lépp yiw la kon nag teewaay bi daal tey di ko waral mooy dundal mbokk ak lislaam ziyaare nitu yàlla ñaan yàlla dafa nu sallallahu alayhi wasallam dafa ne fu mbooloo daje di tudd yàlla malaaka yi dañ fay biiw yàkkamte xam seeni aajo seeni soxla ba saafara ko rawatina nag dafa Omar may ko rawatina nag bu deretu yonent bi nekk suñu biir kon oustaz Naaji mi laa doon wax léegi muy nit ku baax soxna Jaara ngi nii kii mooy bunt bi waaye kii waral lépp kii nag mooy kii taxaw pour jàppale ko gunge ko ni mu koy defee fii nag noonu la koy defee fépp démb ci heure bi ñu ngi woon Touba fan yee passé ña nga woon Casamance ña nga Kolda ña nga fu nekk ña nga Matam ña nga fu ne kon daal li ñu tax a ñëw fi daal mooy dimbalante ci lislaam jàppalante ci lislaam te loolu ndigal suñu borom la wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan kon nag ñu leen di gërëm leen sant wa salaam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسم جمعية العطاء، باسمي أنا محمد ناجي مدير المشروعات ونائب المدير العام، باسم المدير إبراهيم رشدي، باسم فريق جمعية العطاء المهندس أحمد مصطفى والسكرتير مختار كونتا، وحضر معنا الشيخ أحمد صالو نيانج ناصر الدين والشيخ مختار كونتا الكبير نائب ابن الخليفة. أتت جمعية العطاء اليوم إلى زيارة الخليفة العام وفي هذه المدينة الدينية الطيبة وفي هذا الاحتفال الطيب. في هذه الزيارة أتينا لنشارك هذه الزيارة وهذا الاحتفال ونرحب بكل من أتى هنا وكل من أقام بالترحيب واستقبالنا هذا استقبال حافل. نرحب بالسيدة سخنة مامجارة التي هي شريكة لجمعية العطاء، حيث زارت جمعية العطاء وهناك شراكة مع البيت الديني الشيخ مودو سك. وفي هذا البيت الديني وهذه المدينة التجانية القادرية المباركة، جمعية العطاء هي جمعية خيرية تعمل في السنغال منذ 2012، تعمل في كثير من المجالات، في مجالات بناء المساجد، حفر الآبار، مساعدة الأيتام، المساعدات الصحية والكراسي المحتاجين، في القوافل الطبية، في المشاريع التنموية التي تساعد على الحصول على فرصة عمل حقيقية للشباب العاطلين العمل، مثل مشروعات النجارة والسباكة وغيرها وكثير من المشروعات. جمعية العطاء قدمت كثير من المساعدات هنا في دولة السنغال منذ 2012 حتى الآن. جمعية العطاء لها شراكات كثيرة مع كل البيوتات الدينية. directeur de projet Mouhamed Naaji moo doon yëkkati kàddu yooyu yëpp ñu koy tënk rek si wolof mu ni mi ngi fi ñëw teewal le directeur général monsieur Ibrahim Rusdi mu ànd ak délégation bu mag ingénieur Ahmed Moustapha bokk ci ak man mi di secrétaire bi ñëw si bis bu tedd si bis bu màgg ñëw ànd ak Maam Jaara Diouf si bisu maamam bi. nee na fii këru diine la, këru wilaya la, kër la boo xamante ni jàpp na ni lu këru diine yi yëpp am position si Sénégal noonu la ko amee. kon nee na mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm waaye si biir délégation bi ànd na see xaritam Ahmed Saloum Dieng ak say Sidi Muxtaar Kunta Kiné Senghor ànd naa ak moom ba ñu ñëwee teewal fi directeur général aussi que tamit di nuyu le xalif Cheikh Saad Naam Aydara xalif général Qadiriya ziar ko indil ko nuyoom ak cantam ci le directeur Ibrahim Rusdi muy wax ni ONG Al Ataa ONG la boo xamante ni ci wàllu social moo ko tax a jóg wàllu humanitaire waaye tey soxna Maam Jaara moom moo leen
toogal fii ci famille Cheikh Yérim Ngombane